Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse. sallam addil amaanata ila mani tamanak wala taxun man xaanak yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin. mbokki jullit yi ginnaaw bu ñu santee yàlla subhaanahu wa taala di ko kennal di seere ak màggam di seere ne moom rekk mooy buur bi nga xam ne topp ay ndigalam suñu njariñ la, mooy ay ndigalam suñuy lor moo ca nekk. ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sayyiduna muhammad mi nga xam ne moom la ñu tànnal mu gënal ko ci mbooleem mbindeef yépp, mu tànnal ñu ko muy suñu yonent. ñaan suñu boroom mu boole ñu njabootam ëllëg te ñu bañ a waru ci moom. mbokk yi, suñu boroom subhaanahu wa taala dañuy woolu baree bari ci alquran ñun ñi nga xam ne dañoo tàllal suñu loxo ne ko gëm nañ la. ci ay barab yu bari dañu woo ba ñu wuyu ko mu joxoñ ñu ab joxoñ bu mu bëgg ñu jaar ca. bokk na ca li ngeen di woote woo nay dëgg ci yéen, muy dee leen bàyyi xel seen boroom bu baax a baax. suñu boroom nag bu la wooyee ne la yow mi gëm ba noppi ba nga wuyu ko, kon bu ñuy tegaat mbir war ngaa xam ne ginnaaw gëm yàlla am na leneen lu ci nekk lu koy dëggal. loolu nag mooy bàyyi xel sa boroom ci waxtu wu ne. am na beneen barab boo xam ne dafa wax ne yéen ñi nga xam ne ay doomu aadama ngeen, ay nit ngeen, ni ñu ko Seex Abdul Ahad Mbakke radiyallahu anhu jàngale woon. suñ boroom moom bu waxee nit, képp ku say tànk féete suuf sa bopp féete kaw rek ci nit ñi nga bokk. mais nag yéen ñi nga xam ne ay nit ngeen te ma bind leen, jële leen ci menn maam muy seen maam Seydina Aadama alayhi salaam, ngeen bokk lépp. na ngeen xam ne li may xaar ci yéen mooy ngeen bàyyi xel deret jooju dox seen diggante, muy li ngeen bokk, muy kenn ku ne ci yéen def boppam ni moroomam. beneen barab suñu boroom wooñu ba ñu wuyu ko mu ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla, dee leen wax lu baax, dee leen wax ja gën a jub, dee leen wax ja gën a rafet. mbokk yi, ñu xam ne saa bu ñu taxawee war a waxtaan ci suñu diggante, wax ja gën ci suñu diggante jay dëgg mooy li ñu alxuraanul karim wax, wala boog la nga xam ne moom la ñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax, mag ñi joxoñ ñu ko, fàttali ñu ko. kon lépp lu ñuy sukkandikoo la ca gën mooy li alxuraan wax, bépp yoon bu ñuy jaar ngir àgg ci la ca gën mooy la yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxoñ. mbokk yi, ñu xam ne suñu boroom dafa am ay jikko yu baree bari yu muy xaar ci képp koo xam ne tàllal nga sa loxo ne gëm nga yàlla. dafa am ay jikko, ay melokaan yoo xam ne mooy dëggal, mooy firndeel kàddu googu. bokk na ci melokaan yooyu jullit bi nekk nit ku sell, génn ci xolam ak ci jëflanteem ak ci boppam li ñuy wooyee wor. mbokk yi, baat bi ñuy wooyee wor dafa bokk ci jikko yi nga xam ne suñu borom da koo ŋàññi. wax ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla na ngeen wattandiku wor seen bopp, na ngeen wattandiku wor yàlla, na ngeen wattandiku wor yonente bi alayhi salaatu wassalaam. nit ki wor boppam nag mooy ki nga xam ne day jaar ci yoon woo xam ne bir na ko ne yoon wii mu jaar du ci amee ngërëmul yàlla, ba noppi mu sëgg ci rek. bu fekkoon ne sax daa xamut wala kenn waxu ko wala gisul kenn ku mën a roy, boobaa dana amulay ci kanam boroomam. waaye la yées nag muy koo xam ne jamono bu ne mi ngi dégg ak a gis ñi jaar ci yoon wu baax woowu, ba noppi moom mu féeteerlu rek jaar ci yoon wu safaan bi. war yàlla nag mooy li la suñu boroom digal nga bañ caa jaar, ndax suñu boroom dafa wëllërante ak nit ñi, joxanteeg ñoom ay dige. alam ahad ilaykum ya bani aadama allaa ta'budu shaytaan. suñu boroom day mel ne bu ñu ko mënee wax dafa am accord bu mu siñante ak doomu aadama yi, te boobu ba ca jiitu mooy jaamu ko jaamu gu sell te bañ koo bokkaale ak dara. kon nag saa boo xamee ne jaam bi génn na ci yoon woowu rek na ko bér ne ma ngay wor boroomam. mu bokk ci li nga xam ne nag mooy yitte bi gën a waral tomb bii ñu waxtaane ko, mooy wor kóllëre wala wor kóolute. muy koo xam ne da ngay jëflante ak sa mbokkum jullit mu wóolu la ci boppam, wóolu la ci ay mbiram,
nga war ko ca te muy lu xaw a yaatu ci suñ jamono bari lool lu muy feeñ ci jamono ji ñu nekk ba tax ñu ne nañ ci fàttalente nit ñi bàyyiwaat ko xel bu baax ne suñu boroom mi ngi ñuy bàyyi xel ci wàllu googu suñu boroom wax na ne yéen ñi gëm yàlla bu leen wor yàlla bu leen wor yonente bi waaye bu leen wor kóolute gi am seen diggante te fekk ne boobu yéen a ko tey mbokk yi bari na lool nit ñu jëflante toog ci barab bu wéet waxante ay kàddu yoo xam ne kenn ku ne ci ñoom day wane ne jàpp na ko jàpp bu wér waaye bu ñu doxee tuuti am te ku tegg kàddu googu jaar ci waneen yoon ba mu mel ne léegi dem na ba àgg ci képp kuy wax ak nit sax yaa ngi bàyyi xel bis ba mu lay wor ndax loolu la koy firndeel mooy di jëflanteeg nit ci wax di ko enregistré wala di jëflanteeg nit ci wax di ko wut foo ko denc foo xam ne yaa ngi bàyyi xel bis boo xam ne dana la wor ndax bu fekkoon ne jullit ñi am nañ melokaanu amaana dëgg saa booy jëflanteeg sa mbokkum jullit rek da ngay gëm ne li nekk ci yow moo ne ci moom boobaa doo bàyyi xel mukk ne lii mu waxante ak yow dana ci génnaat bari na lool ñoo xam ne danañu wéetoo diggante ay mbir waxante ci wax ju niru lu nekk ci seeni xol waaye ñu dox tuuti kenn ku ne ci ñoom di jaar ci suuf di fas laneen di jéem laneen loolu nag bokk yi bu ñu ko xoolee ci jamono ji day mel ne ñi yëngutu ci li ñuy wooyee politique te ñu yàq ko lool jamono ji ci ñooñu la gën a bare mu mel ne léegi kenn ci ñoom duutu wóolu ne dana wax ak moroomam loo xam ne bu ëllëgee du ci génn kon nañu xam ne jikko boobu du jikko bu lislaam gërëm du jikko du melokaanu ab jullit ñu fexe ko dindi ci suñuy bopp wala ci ni ngeen koy waxee ñu dindi ko ci suñuy mémoire mbokk yi ñu xam ne ab jullit dafa war a am kóolute diggam ak boroomam te loolu la cay jiitu mooy mu xam ne jëf ju baax ju muy def ju ne suñ boroom da koo digal te di ci xaar ab taxawaayam mu war ko caa fay wala mu war ko caa fitnaal waliyaas billaah képp koo xam ne war na nag na gëm bu wér ne loolu mu def du ko moy li wala fi wax ne deret du moy mbaggum boroom wala boog li ñuy wax ne ku war ren ba déwén mu jig la dañ la ko jiiñ waaye loolu mbokk yi lii feeñ saa yu nekk dañuy dëggalal kàddu googu ñaare saa bu nit waree war gu wér goo xam ne war gu dëggu la balaa yàgg rek loolu dana feeñ ci moom anam goo xam ne ñëpp danañ xam ne jëfam jooju moo ko waral ndax loolu kàddu suñu borom subhaanahu wa taala la moo wax ne inna allaha la yahdi kaydal xaa'iniin yàlla nee na ñiy wor seen mbir seeni pexe du ma ko jubal mukk te yàlla waxam jooju du dañ te dafa bokk ci melokaan yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne li ñuy wooyee am naafeq dafa bokk ci ay melokaanam muy doon koo xam ne lu mu digganteeg yow wor la ca te naafeq suñ borom dafa wax ne moom bu nit ñi duggee sawara ci benn daraja moom daraja yi gën a suufe ca lay nekk bu ñu ko mënee misaal mën nañu wax ne ay escalier yi ngay jaar booy yéeg di dugg ci buntu jumaa ji suñu borom nee na naafeq yi ca escalier yi ba gën a suufe ci sawara fa la ñuy nekk yàlla nañu yàlla musal innal munafiqina fi daraki al asfali min an naar abi hurayrata radiallahu anhu jëlee na ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu wax ne li lay tegtal ne kii am naafeq la mooy saa bu ngeen séqee waxtaan day wax lu baree bari loo xam ne du dëppoo ak dogal bi yàlla bi maanaam la muy wax du dëppoo ak la nga xam ne mooy waaqeew saa bu ngeen diggee ci ak wéet mu génn ci waaye saa boo ko wóoloo ci mbirit mu war la ñett yooyu mooy melokaan yi nga xam ne ku ngeen ko gis na ngeen xam ne ca naafeq yi la bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ne kuy war kóolute na gëm ne jamono boobu ak ngëm yàllaam des na ndax war moom day dàqonte ak ngëm yàlla gu mat ci ab jullit ñu sañ nettali ci beneen xadis boo xam ne ahmad moo ko nettali jële ko ci anas ibnu malik radiallahu anhu mu nekkoon ku taqoo ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam dañ ko daan wooyee xaadimu rasul mu wax ne yonente bi ne mosuñoo daje ak moom muy waxtaan ak ñun lu dul ne balaa daaneel rek danañ wax ne ñu képp koo xam ne ku la wóolu nga wor ko na nga xam ne sa ngëm yàlla matagut képp koo xam ne loo diggee doo ko def na nga xam ne sa diine matagut anas nee na yonente bi saa bu waxtaan ak ñoom
balaa daaneel dana ci dugal kàddu googu. mbokk yi ñu xam ne wor dafa bokk ci jikko yi nga xam ne dañuy wax ne bokk na ci jikko yi màndarga yi gën a feeñal mujjug jamono muy wor day bari lool ci biir nit ñi warante. Omar ibnu Xataab radiyallahu anhu sax nettali na ne yonent bi wax na ko ci xadis ne li suñu borom di njëkk a dindi ci nit ñi buy waajal tukkateel àdduna mooy kóolute. dañuy dem ba kenn dootu wóor baaba ñu néew ñooy amee sifa boobu ñuy wooye al amaana muy kóolute. ñu xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam laata ko suñu borom di yónni ci jaam yi sax dafa amee woon melow wóor doon nit ku wóor koo xam ne li ko nit ñi ko mujj weddi ñëpp moom dong lañu wóolu woon ci seen alal moom lañu wóolu woon ci seen njaboot. kon ñu xam ne melokaanu wóor doon nit ku wóor koo xam ne lu waay séq ak yow man caa am xel mu dal loolu ci melokaani jullit dëgg la bokk. bu ñu jàngee ci téere Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu am na fu muy wax ne mbokk dëgg wala xarit dëgg bu ñuy xool ci jamono bu ñuy wax li gën a néew moo fi gën a néew muy bareetut ci jamono ba ko Sëriñ Tuubaa di wax boobaak léegi tey ma téeméeri at ba ko matut jamono jooju la doon wax ne mbokk dëgg yombatut xarit dëgg yombatut ndax koo def mbokk bu jekkoo wan la ginnaaw bu jekkoo wor la koo def xarit tamit bu la jekkoo wor la. bari na ñaar ñoo xam dañuy wax ne ay xarit lañ waaye saa bu xuloo doxee seen diggante kenn ku ne la nga xamoon ci sa morom ci lu ñaaw nga génne ko. mbokk yi foofu ak xarit amu fa woon. wor dafa bokk ci melokaan yi nga xam ne islaam da koo ŋàññi ba wax ne képp ko gis ci moom rek na ngeen xam ne ak njullitam des na. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere ñu ko lu baree bari ba àgg ci wax ñu sax ne bu leen nit woree sax yéen bu leen ko wor bu ngeen jëflante ak nit mu wor leen ci mbir mooma boo léegi bu ngeen seqaatee mbir bul ne da ngay fayyu bul ko ca wor yow na nga fexe melokaan boobu moom bu ko yoyowu tamit yow nga yelloo ko. ab jullit dëgg dafa war a doon koo xam ne day matal kóllëre di sàmmonte ak ay kàddoom ak ay jëflanteem tey sàmm tamit sekkere moroomam mu ngi ko dénk. bari na sekkere yuy génn la koy génne mooy jàpp ne war nga ko mën a wax diw jàpp ne war na ko mën a wax diw jàpp ne war na ko mën a wax diw bu ko defee rek mu daal di mujj génn ci mbedd bi. mbokk yi ñu xam ne kóolute da cee bokk ki la wóolu ci mbiram waxu la ne wóolu naa ci keneen mooy la sëriñ Abdul Ahad waxoon ne doy nga ma waaye waxuma la ku la doy rek doy na ma. bu ngeen ametee sekkere bu ngeen séq ak nit na ngeen gëm ne bokkut ci li ngeen war a waxtaane ak keneen ndax waxu la ne ku la doy na ma. am na benn hakim bu mag bu waxoon ne ñaari yii di doomu aadama du ca mucc muy tëkkoo ak dige waaye man de maa ngi leen di xamal ne képp ku ma tëkku na nga xam ne loolu duma ko def waaye ku ma dig de la ma la dig danaa ko def. kooku da doon jàngale booba ci wàllu beneen xam-xam la doon jàngale waaye da doon joxe misaal ne moom loolu mooy jikkoom ku mu tëkku daal mën ngaa dalal sa xel ne la mu lay tëkkoo du ko def waaye ku mu diggeel moom la mu lay dig dana ko def. ñu daanee ci wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne na ngeen ni motale kóllëre tey sàmm kóolute seen diggante ci képp koo xam ne wóolu na leen te ngeen wattandi ko bu baax di warante ci seen diggante. yàlla na yàlla defar suñuy xol te def ñu ay jullit dëgg def ci ñun melokaanu ab jullit defal ñu dund gu teey dund gu sell te may ñu mujj gu rafet. yàlla na yàlla wàccee ci ñun barke ak yërmaane ak ngëneel defal ñu wërsëg bu ñu mën a sukkandikoo man ko jaamu gu sell. yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin. Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse.